jongamu bu muxtaare kër goo xam ne R+2 la étage foos bu fees tepp oto goo xam ne bu sekkuse sa bopp day bëgg a dal ci kaw lii rek moo suuxal sëriñ si tey sëriñ si talatuñu taalibe yi Sicap boo dem def nañ fa kër ñi seen maam yi doon toog ci minbar di xutba tey ñooy toog ci meeting yi di tàcc président wala ministre bi te président bi bu deeyee dañ la koy andi ca jàkka ja duñ ko yóbbu ci état major ba de ci jàkka ja lañ koy yóbbu yow sëñ bi yaa koy jullee président bi bu deeyee diplôme bi mu yore woon licence maîtrise agrégation DEA doctorat daf koy bàyyi ci salle ba wala ci bureau ba yow sa alquran bi da ngay wàcc ak moom bàmmeel dem ak moom yombal xiyaamati mu ràmm la nga jéggi siraat nga bàyyi sa alquran topp ñii foo jëm dama am gàmm wala siyaare préfet laay seeti sous préfet laay seeti te ngaa jël sa kurus nga seet yàlla ci mihrab bi président moo ma andil diw bii fukki saako lañ ma andil nga mer dana xam ne maag moom la boo munoon dara doo ko tëkku da ngeen a yaara bi ceeb bi ñëw fekk du moom munoo dara moo tax nga koy tëkku li ngay wuti ci ministre bi ci député bi ci ambassadeur ci président bi téyel sa kurus nga dóor per yi yaa allahu yaa latifu yaa hayyu yaa qayyum yow yàlla may ma mu may la fekk yaa ngi ànd sa dignité moo gën nga dem toogi ci buntu ministère ba wala président mu leen di xeeb di leen doydal président moo ma yóbbu umra moo ma yóbbu aj ba dafa ruslu dafa gàccew xaadimu rasul yàlla nañu yàlla taas ci barkeem ba way juróom wàccee liggéey am ku ñëw ne ko damaa bëgg nga dem ci Lat Joor mbokkam la de monte ndax Lat Joor seetu Maharam Mbàkke la moom ak Xaadima Jaxate Ka la ak moom Alaaji Maalik lépp njobootu maam Maharam Mbàkke la juróom barke na lool mu ne ko damaa bëgg ñu dem ci Lat Joor nga jaale ko ma bëgg it mu jox la place nga nekk ci wetam di ko tontal ay bataaxalam di ko bindal ay téeram mu ne ko bu dee jaale la danaa ko def ngir sama wóllëre baay la waaye nag dem toog foofu di ko dagu man bëgguma mel ni weñ bi tong ci kaw dem àll yal na yàlla fay Xaadimu Rasuul ku doon dem ci moom ñu ne foo jëm ku fa jóge ñu ne foo jóge tey teraanga yëpp mi ngi Tuuba yal na yàlla xeeb doole waxuma lii pour doon révolutionnaire xaqullahi taala laa leen di wax yàlla dina laaj sëriñ si laaj yonant yi nit ñi seeni càmm teef la woon ana lan ngeen def ci nit ñi tey da nga gis ku dajo sama maam nee na sama baay nee na waxoo yàlla waxoo Seydina Muhammad nga tant woo nit ñu ñëw ña yendoo tant ba bët set nga jox leen ay desetu cere ministre bi ñëw wala sous-préfet bi nga jël ay res yu ñu saaf jox leen boo dajeg Seydina Muhammad da nga gàccew ñi yendoo takk baas di daanu ñuy foxoj benjël ñooñu nga jox leen ay desetu cere kii ñëw ne président moom ma yónni nee na yaa téye asamaan si bu loolu yow nawet bi du baax mi ngi lay nax nga yëkkati li gën a neex ci lekk te fi jox ko bàyyi kële kon message bi taxoon nga jóg defoo ko yal na yàlla dimbaleen yaaral ñaareel gi yàlla dina dajale buur yi ak borom alal yi président yi chef d'entreprise yi ministre yi secrétaire d'État yi ambassadeurs yi gouverneurs yi borom alal yi milliardaires yi millionnaires yi dana ne moom yàlla antum yéen ñi xasaanu kunus yi yéen a yore woon sama magasin yi yéen a yore woon caabi yi sama magasin yi xal waasitumul fuqara ndax dimbale ngeen baadoolo yi wa rabbaytumul aytaam ndax yar ngeen jirim yi wa axrajtu minha xaqi ndax génne ngeen sama xaq allazi katabtuhu aleykum ndax joxe ngeen azaka dana na borom alal yi ndax joxe woon nga azaka borom alal yëpp bu ñu joxe woon azaka wallahi nag na ñàkk des na ci réew mi buur yi bu ñu dimbale woon jaamu yàlla yi tilim amatul lépp jeex na waaye da ngay nekk ministre balaa benn at nga am ay milliards foo ko jëlee